لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك والحمد لله كثيرا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki téléspectateur u Malikiya TV leeru Maodo yi ci biir réew mi ak yi ci biti réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal fa tabarakallahu ñu ngi noonu nag comme niñ leen ko waxee woon rek ñu ngi ba léegi ci aj gi insha allahu taala ñu ngi nii di dem di sànni suñu jamra bu njëkk bi te mooy jamratul aqaba fa tabarakallahu nga xam ne benn waajib la mooy benn warugar la ci aj bi fa tabarakallahu moom la ñuy defe nii gis nga sénégalais yëpp a ngi nii fa tabarakallahu ñu ngi ànd di bàkk yàlla ndax tey la tabaski insha allahu taala ñu ngi ànd di bàkk yàlla di kañ yàlla di ko tagg di ko ñaan mu dolli ñu li nga xamante ne bii ne moom la ñu defal fa tabarakallahu ñun ñëpp a ngi noonu ànd gis nga ñu ngi bàkk yàlla naan allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila tey nag muy jamratul aqaba mu ngoog ginnaaw bi ñu yendoo arafa fanaan muzdalifa far sunuy xeer fa tabarakallahu dellu si fii ci Muna ñu ngi nii nag di jëm ca jamra bu njëkk ba insha allahu taala di ko sànni muy jamratul aqaba. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك